أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sakku ci yéen rawatina yéen ñi amoon fii ci Daaru Salaam si faw tey nag dañuy wax ci firi gént nag bari nañu koy soxla woo bari nañu koy laaj waaye gént du lu yomb firi gént dafa yomb jaxasoo mën ngaa gént lu ñaaw mu indi la lu baax mën ngaa gént lu baax mu indi la lu ñaaw kon gént day nekk sens contraire ñu bari nag ñu ngi koy firi xaj na am na fu ñu ko teg fu wér waaye firi gént daal lu naqare firi la man nag du ma firi guddi gént waaye naa ci wax li ma ci xam li ma ci jàng xam ko mu leer nañ dinaa ko wax ndax firi gént ki koy def war nay xam ki gént gi ban heure la ko gént ak ban bis la ko gént ci weeru wolof bu ko defee boo firee gént ga man nga am sust muy dëgg waaye nit gént rek ñëw ne la gént naa nangam nga ne ko nangam ak nangam la moom la ci imaam Omar wax rek lu ci bari moom ay wax la neex la rek ak wax naka su dul noonu nit ku nelaw gént ñëw rek ne la dama gént nangam rek nga ne ko nangam loolu yomb na de firi gént nag gént dafa am ñetti étape ci guddi gi yow muy gént bu dee njëlbéen guddi gi la loo ci gént rek lu nekkoon ci sa xel la ci bëccëg bi nga yenn ko xalaat wala mu nekk sa mébét mën naa ñëwaat yow nga gént ko mooy njëlbéen guddi gi départ bi guddi boo demee ba ci digg guddi ga nag li commencé 1h jëm 2h loolu loo fi génte ñaare lu ci ëpp affaire seytaane la moo lay dikkal di la woon boo demee ba ca fajar ga nag 4h 5h 6h ñaare loolu loo fi gént mën naa nekk dëgg waaye tamit am na ay bis dinaa di bis yi gént nag ku ñuy wax imaam Ahmad li téere yi indi lépp moo ci dàq na firi gént imaam Ahmad nag am na ku ñëw ci moom ne ko dama gént di nodd mu ne ko demal nga tàggu say bokk bu déwénee da nga dem Màkka waaye déwén ji mu dem Màkka am keneen ku ñëwaat ci moom ne ko dama gént di nodd imaam Ahmad mu ne ko demal nga tàggu say bokk te jënd mbàjj mu diis balaa déwénee da nga dem kaso ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk luñ gént kii gént na di nodd waaye géntam ga di nodd yóbbu na ko kaso kii gént na di nodd waaye géntam ga di nodd yóbbu na ko Makka bañ ko laajee imaam Ahmad nag ne ñaari gént yi génn gént la waaye tekki ni wuute na mu ne gént nag ñaare ko war a tekki wala yu piir mooy tekki gént wala nitu yàlla piir mooy tekki gént wala ab kàcckat toog fu ngeen teg rek di wax lu neex rek mooy firi gént imaam Ahmad ko wax nag man waxuma ko nee na ñaari ñi rek ñoo war a firi gént moo tax borom xam-xam yi dëgg nu ngu ñëw xuus ci firi gént borom xam-xam ñi peeg alxuraan ñi peeg yenn xam-xam yi dëgg nu ngu ñëw xuus firi gént ndax firi gént dafa daal firi gént nag bu dee ci weeru wolof la le 16 le 17 le 18 fukki fan yi ak juróom-benn fukki fan yi ak juróom-ñaar fukki fan yi ak juróom-ñett loo ci gént ñaari dëgg lay doon ci weeru wolof jàppale ñetti fan yooyu yow mi jàpp weeru wolof tax ma nag loo ci gént ñaari dëgg lay doon fukki fan ak juróom-benn fukki fan ak juróom-ñaar fukki fan ak juróom-ñett loo ci gént ñaari dëgg lay doon ci weeru wolof waaye nag bu dee bis yee tamit loo ci gént du doon lu bari du am ñaare 23 24 25 21 28 ak 5 ak 3 ñaare loo ci gént du am
ci weeru wolof 23 24 21 28 25 3 5 yooyu loo ci gént ñaar ci weeru wolof du am jëru nga ci tiit jëru nga ci ragal kon gént nga ko nag gént nag am na ay téere yu bare bari yu koy fésal di ko tekki waaye nag ma mos la ci dara rek man waaye nag du ma firikatu gént dama koy wax toujours maanaam mag ñi dañ ko daal firi waaye bañ ko firi tamit dañ lay wax nag ban nga gént laaj la ak ban bis nga ko gént ne la demal bëllëg boo nee bëllëg tamit la ñuy ñëwaat doo la fi waaye teg seen écran rek ñu ne damaa gént nangam damaa gént nga ne nangam nangam lu nga gént nangam nangam yomb na de trop yomb na kon firi gént du ay caaxaan borom xam-xam daal moo ko war a def dëgg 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 wala nitu yàlla pire wala koo xam daa toog ci écran rek di wax lu ko neex ñaar ñooñu kese koy firi ci jamono ji nag te nitu yàlla moom yombatut tool kon boo géntee jot xibaar nag ñaare moom xibaar boo ko jotee ñaare wala mooy lettre rek mooy da nga jot xibaar kaso boo ko géntee da nga nekk ci ay xat-xat ku génte dem kaso rek mën nga am ay xat-xat jafe-jafe boo géntee liw nga toog ba sa yaram liw kooku mën ngaa xam ne tawat a nga ñëw ci yow boo géntee di gis saxaar loolu coow lay doon ñaare boo géntee tamit gaynde di la dàq na nga dem nga xam ne tooñ nga nit ku baax nga fexe ko tuubal gaynde bu fekkee da nga gént tamit nag moom boo génnee mu lay dàqlu jëpp seytaane la kon boo géntee tamit di yéeg di daanu boo yéegee di daanu na nga xam ne yow fi nga nekk amatoo sécurité maanaam na nga di wut gàllaaj kaaraange nga xam ne amatoo benn sécurité ku la jiima rek jàpp la kon loolu lañ dal wax ci firi gént loolu ñuy def nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu